waaw wax nga dëgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw dafa am loolu baat la boo xam ne ñi koy wax daanaka dañ koo seetluwul du mën a sax xamuñ ko waaye bu nu xamoon wax dëgg yàlla dëgg yi li muy tekki dootuñu ko jëfandikoo rawatina koo xam ne ab jullit nga dib taalibe di tuddoo sëriñ bi di tuddoo rek muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yow yaa ngi dox ci laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah. kon loolu mooy baatub idole dafa bari ñu koy wax te léegi nga dégg ñu naan diw mooy sama idole te lañ ci jublu bokkul ak dëgg dégg nga moom li baat bi di firi. idole moom foo ko dégg rek mooy yaa ngi jaamu loo xam ne du dul yàlla la. waaw idole mooy yàlla joo xam ne du yàlla dëgg du allahu subhanahu wa taala. maanaam diw mooy sama idole mooy diw lay jaamu gi ma war a jaamu yàlla sama borom moom laa koy jaamu moo may digal loolu di ma ko tere mu ma xam ne mooy sama buur mooy daal sama yàlla. kooku nag léegi nga gis baat boo xam ne seytaane da koy tasaare ba mu tasaaroo wax dëgg yàlla ci jamono ji waaye nanu ko moytandikoo. yàlla moom buur moom benn lañ ci xam mooy allahu subhanahu wa taala waaye mushrikiina yi feesaloon na dell kaaba ga ak ay idole kenn ku nekk am booy jaamu idole boo demee ci dictionnaire da ngay gis ñu ne la dégg nga maam mooy li nga xam ne moom ngay jaamu moom nga def muy sa yàlla te ñi koy jëfandikoo baat bi moo xëy na mooy sama royukaay la ñu bëgg a wax wala mooy sama soppe waaw waaye nag nanu moytandiku baat boobu ndax li ngeen ciy jublu dëgg bokkul ak li baat bi firi. xam naa yàlla moom buur bu baax la te innamal a'malu binniyaati waaye nag it ñu xamal la bu wir ne baat bi ngay jëfandikoo ëpp naa jëfandikooti. buur moom ak yàlla moom kenn rek lañ ci xam mooy allahu subhanahu wa taala. bare na sax yeneen yoo xam ne yu ñu deme la yoo xam ne man de damay faral di wax ne fii fi Touba buñ doon wax buurub Touba bi jublu ci Sëriñ Touba wala Sëriñ Muntaxa mi danañu dal suñu kaw dal koo xam ne mushrikeen yaa ngoo te pourtant de ñi ngi dégg buurub Màkka bi te kenn ñaawlu ko te ñun Sëriñ Touba danoo jàngal loo xam ne yàlla moom buur moom benn lañ ci am mooy allahu subhanahu wa taala. ñun buur moom allahu rek lañ ci xam xamuñu ci keneen ku ñuy jaamoot xamuñu ci keneen ku dul allahu subhanahu wa taala. mën na noo topp nit nag ni ñuy toppee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ñuy toppee da ngam Xaadimu Mustafa ak maam Cheikh Rafal ak saa nga xam ne da ngam da ngay roy ci ñoom waaye taxul nag ñuy yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne xalaqa samawati wal ard. te idole koo ko def ba naan diw mooy sama idole rek moom nga jàppe muy sa buur. kon nag yooyu yëpp jar naa moytandiku ndax ay baat la yoo xam ne day ñaawal xëy na sax jullit bi moom jublu ko ci wax dëgg yàlla waaye nag day ñaawal bu baax a baax waaw balaa ëllëg nga bëgg a dégg ñu naan buurub Tuubaa bi bëgg caa jublu Sëñ Tuubaa te loolu duñ ko def mukk ndax sëriñ bi dégg nga yar nañu xamal nañu dugal na tawxiid ci sunu biir ku nu bëgg a def mushrikiinaat moom xam ne da nga nu ko yéene rek waaye ñun doo dégg mukk ñu naan buurub Tuubaa bi donte Sëñ Tuubaa Mbàkke lañ ci jublu wala Sëñ Muntaxaa mi fi nekk yàlla na fi yàgg te wér. buur moom allahu rek lan ñu jàngal na moom la buur moom allahu rek waaw buuru Màkka bi nag ñu ñaa ngi koy wax ba ci buuru Maroc waaye yooyu daal moom bu ma soñoon mook sa diw sama idole la yooyu daal ñaaw na ci déggin ak ñaaw ci waxin donte jubluwaay ba sax demewu na waaye da loolu lu mën a xew rek ñaaw na yàlla na yàlla dolli sutura te wax dëgg yàlla gën noo gindi ci barkab Xaadimu Mustafaa barkab gaa ñu baax ñëpp.